Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waa Bambey, waa Bawol, ñu ngi leen di nuyu. Messieurs les coordonnateurs, yéen nag amu leen coordonnatrice bu jigéen. Xanaa ma boole leen ak Fat Faye. Monsieur le coordonnateur, Demba sama coordonnateur, sama honorable yi, maa ngi leen di nuyu. Aline Badara Diouf, Mame Diarra Thiaw ak yeneen honorable yi fi ñëw nekk sunu ay commissaire politique ñu di leen dalal. Monsieur le président de PASTEF, président de l'Assemblée nationale, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko jox honorable Ayib Daffé mu nuyul ñu toute la délégation. Sama nuyoo bopp ma jox ko sama sœur Maymouna Dieye mu nuyul ma ñëpp ak la directrice de cabinet Marie Rose Khady Faye sama doom. maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci délégation bi. yéen waa Bambey am ngeen gan gu jara teeru ngeen ko. am ngeen gan gu jara teeru ngeen anticiper ci Sénégal yëpp. da ngeen a teel a ànd ak Ousmane Sonko. da ngeen a teel a jàpp Ousmane Sonko. seen teewaay bi wàññiwul dara ci teewaayu imaam yi ak ulema yi ko teeru fële ci sama kër avant muy ñëw. seen teewaay bi jotewul dara ak yaayam yi nga xam ne ñu nga nekk fii ci sama kër yaay di togg. ñoom mënuñoo ñëw comme xale yi. kon Ousmane lu day nii mu ngi fii ci sa kër maam. ñooñu ñëpp lay leen tax a jóg. lu day nii recevoir nañ la léegi sama kër. li ko waral nag boo gisee ay imaam nga jëkk a dajeeg ñoom avant ngay ñëw ci mbooloo mi. imaam yi li nga bëgg lañ bëgg. dangaa bëgg jubal jubanti te muy dëgg ci yow. ku bëgg jubal jubanti nag da ngay xaaj Sénégal. ndax Sénégal ba Sénégal di jeex day am ñu dëgg. ba Sénégal di jeex day am ñu jubadi. lafañ nag boroomi mbaam lay faral. ku jubadi du bëgg ku jub. seytaane du bëgg lu baax. kuy sàcc du bëgg ku yërndu. kuy sàcc du bëgg ku teen ca kaw. kon faaw Ousmane nga am ay noon. waaye sëñ Gaawaan sata ma ngi woon ci mbooloo mi nga gis léegi. fii la dëkk à 16 kilomètres. frère Sëriñ Tuubaa la. sëñ Gaawaan dani bañuñu ma dañoo bëgg a mel ni man te mënuñoo mel ni man. ñi nga bakkal génération duñ la bëgg. ñi la mag duñ la bëgg parce que li nga fi def dañ koo bëggoon a def te mënuñu koo def. ñi nga feete mag duñ la bëgg. waaye yàlla dina ànd ak yow. ndax jub nga àndal. dëgg nga àndal. te dëgg googu moo lay soutenir. man mësumaa gis waa Bambey ni ñu mel. dañoo teel a nekk en avance. keroog ba ma waree woon gannaaw un décret bi nga xam ne tey mooy arme. décret bi nga xam ne tey dañ koo def muy mënate gor ñi. décret bi nga xam ne tey moom la ñuy xëlamtoo. keroog ba ma wonee gannaaw décret démissionné volontairement d'un poste de ministre waa Bambey yii laa àndal. 12 ans yi ñu def opposition ñu di ma dig ay décret waa Bambey yii laa am àndal lànk. dañoo mës a bañ. gor yaa ngi nii monsieur le président. ñii ñooy gor ñi. bàyyi seen ay tool. bàyyi seen ay soxla. fi la ñu yendu ngir bëgg laa gis ngir bëgg laa teeru. waa Bambey la ngeen jàppoon bu leen ko bàyyi gor saa ngi nii. kii mooy defar Sénégal. soo gisee ma bàyyi lépp ànd ak moom. ñaan sax dama ne leen baal naa leen ko wax naa ko kilifa yi. nee naa leen lu ngeen mën a ñaanal leen ko Ousmane Sonko. li ko waral mooy damaa yàgg a wër pour set lu baax. damaa yàgg a wër pour du dimbale Bambey. mënuma koo am fenn ci moom laa ko yaakaare. mooy dimbale Sénégal. mooy defar Sénégal. mooy defar Afrique. ànd leen ak moom mooy le salut. mooy l'espoir. mooy l'enfant béni.